mu mel ne kon bu ñu waxee kilifa ak diine ne nii war nañoo geesu nag kilifa yi xaada yi yéen itam nag mu mel ne damay sofe foofu Sëriñ Sidi Muxtaar ka daaneele dawala ci geneen wet googu mooy ñi nga xam ne ñoo yor kilifteefu xaada gi ci réew mi te mooy autorité politique yi lu tax bokk yi bëgg nu wax ci moo di jataayub sëriñ Masamba bii day jataayub xam-xam bu nuy laabiire ak a fàttalee lépp luy jariñ doomu aadama des koy bàyyi xel ngir ñi fiy teew man caa dolli ko mu mel ne nag danoo amul lu réew mi te réew mi toll foo xam ne ku ci gëmm sa bëtit ci mu toll ku ci artuwul bu ko weesoon nun ñépp daañu yëg ne artu moo ci gënoon ndax dafa yëngu te ñi ko yëngal di ñu néew nun ñi nga xam ne nag ci réew mi lan juddoo dëkk ci réew mi ñaan yàlla dunde ci réew mi ñaan yàlla faatoo ci réew mi ñu denc ñu ci réew mi dafa am lu nu bëgg ci réew mi li nu bëgg ci réew mi nag mooy jàmm jàmm jooju nag des koy ñaan jàmm ku ko bëgg danga koy ñaan sabablu ko waaye boo ko amee nag te bañ koo ñàkk danga koy suuxat ku am jàmm te suuxatoo ko jàmm ji rëcc la réew mi nag toll na ci ay guddi foo xam ne jàmm ji bu nu ci artuwul dana am lu ca dugg te bu boobaa nun ñépp danañ ne bu ñu yëgoon bokk yi bëgg nu genn ko ci loolu taxaw seetlu bi moo di woote ak fàttali duma ci sori ci tënk bi ma ko tënk dana ko indi dama ne Sénégal fii mu toll kuy nitu kàddu guy xalaat xam li xew de war nga ci àddu Sénégal fii mu toll kuy nitu kàddu guy xalaat xam li xew de war nga ci àddu li ma seen man muy raam di jëm si ci ñag bi bu fi yegsee sun jàmm ji dana fàddu te waxoon naa ko nee ñu moo gën xamoon naa ko li lee tax ma jóg di yëkkati kàddu lu ma bon bon am naay xalaat xam li xew man xame baax ak safaan te ràññe lu jaadu dib jullit teg ca dim murit teg ca doonu citoyen bu réew mi mooy sama juddu déglu leen doomu réew mi mooy bëgg a dégtal kilifa réew mi ay xalaat yu mu woddu Sénégal gi góor ak jigéen mag ak kiy ndaw chrétien baak jullit bay julli di wirdu ñoo ci yam ndax du réew mu diina di àtte dug mënar seet état laïc lanu tudd terewul nag nu mas di xànd di diisoo ku ne doy loo moroom ja tax du ko yëddu tukkulóor naw wolof wolof bëgg séeréer njaago baak soose pël ku nekk di seddu tarixay réew mi nekk fii ku ne doyloo ba ko doy dib tijaani mbaate muriidu ñépp am yar teggiinu tey rafetal nag gone weeg mag mag wuuf di yar ak a yeddu kilifay diina ji defoon ñu ñu weg lool bàyyi leen xel lu xew ñu déglu ñu àddu luñ masaa wax mbooloo mi kenn du ca xel yaar danu koy toppi xam ne moo di la jaadu ñoom itam ñuy farag dëgg ak ñamu àndal soxla nit ñaak seen xaajo duñ di ko dëddu mësuñoo wax di parti ngir bëgg am koom baaragal buuru àdduna ak wuta seddu politiciens yi ñoom itam lu ñu coow coow mësuñoo yegg fii ñu yegg ci kàddu lu ñu mer-mer daanañ dajee mujj waxtaan xam ne day am ci réew yu kenn du ko tudd waaye nag fim na réew mi daa mujj mel ne la fi doon xaada sax fi day bëgg a fàddu
ndawi tey ñaa ngi kenn ci ñoom wegatul magitam toogatul di yar ñamu gàddu coowaloo ci tariixa it dañ ko daa daw tey ji am ñuy biral lu tax aya juddu jàpp nañ fi murit bu ñee dafa saaga kilifak diine gee yilif ñoñi Mawdo jàpp nañ fi tijaan itam yóbbu tëj ko ngir ne daa saaga Bàmba ak kuy muriidu loolu nag mës la xew te tey mi ngi fiy xew te bu yaatoo xay ak safaan ne fi gàddu loolu nag mës la xew te tey mi ngi fiy xew te bu yaatoo xay ak safaan na fi daddu caw li ak xeex bi ñépp teg na ci seen bët rey gi jaaxal na koy xalaat aka àddu boole koog réew mi jublu nag ci élection ñuy xëccoo mel na tan yu yëg xetu meddu te élection lu waam yagaay ya ko séq buñ ca wuutee lu nekk mën na ca juddu loolu moo tax may woote naa koy ku am baat te ñu lay déglu maa ngi sàkku sa kàddu ngir na lii xew ku artuwul danga àtte te bu boobaa nga gis fi mag yu ñu yeddu loolu moo tax man Cheikh Bachir maa ngi woo tey njiitu réew mi biral ko kàddu yu woddu naa ko yow buur bi moo la fal te ku dul moom mënulaa folli sañ-sañam ba du fàddu ragal ngëm tey dox ci dëgg akuk njub te yërëm nit ñi def lu tax ku ne seddu di tëjëg tij ji benn lu wàqup ay nit tere ay mars not sa ñoñ du lu jaadu ba ñu lay fal yaakaar yu rëy lanu àndal ba nga jàmmal nu jox nu koom ba ñu teddu waaye xeex ak coow ak xëccoog yootu ak pal taxutoon ak di bañ ñu xëy di la tudd rikk yaatul gannaaw tawoo ñi nga séqal lang gi ngeen waxtaan te kenn bañ a geddu ñoom itam nag ñu xam ne moomuñu réew mi dikkutoo ngeen janoo ku nekk di àddu taarixub réew mi démb gaa ya ko séqoon lu ñu mermer dajee ba tënku ci kàddu lu ñu mermer dajee ba tënku ci kàddu politique wërta tax nga def nit ki ab noon séq leen jàmm moytu ay di fi juddu yàlla mooy fal kum tànn nit du ko daaneel ku mu daaneel jëllam ba des na ko tudd te ku xëy aaya sak fegal mi ngi lay xaar lu fi xëy yëngu xëy na tekk ba fàddu na balees xëy na fii dajeek ngala nuy wut nit ña xëy fal balees tugal di ko woddu député bu réew mi dem France di fa seese moom la doonoon te booba pal la gu teddu ba mu soobee borom bi xëy na ko jeexal ngala noot aaye jël palam ga di seddu te Senghor it amoon na feek lemu nuy bis yooya xew-xew waxtaan yu xóot la te guddu kilifay diina jeeg ña doon nitu haada ñépp a juuyoo bay wax yu kenn du ko tudd terewul fañ mu jëy Senghor lañu xëy fal def ko sun njiitu réew te ñaanu fi wirdu lami nit gaaya xëy dajee def ko njiitul parlement bee waa réew mi jox seeni kàddu Abdou Diouf ñaata yoon la tëj lu fi wàdd aka tuutal buy wax ñoñam di ko yëddu terewul léeg-léegaa ñu xëy daje waxtaan ba juboo seq jàmm ay wañu dëddu ba boroom xar si xëy na Diouf ay gi mat na jël palaasam ba jox ko wàdd mu gàddu wàdd it xam-xamam ba ak pexeyam yor terewul xëy na daanu sàll ne joddu sàll it yow xamal na bis danga daanu ñu falaat fii ku fiy doxal ak a àddu rafetal kon ci saw doxin di ko sellal di jubal tey defit yu ñuy mën a tudd bañ a doon benn nopp ñeel ñi nga àndal ubbikul bàyyi xel ca gaaya la dëddu rik ya ubbikul bàyyi xel ca gaaya la dëddu yittewol réew mi paj mi njàng mi koom mi joxe am xëy tey moytu noonu ku teddu say opposant seenub diggante defar ko sedd leen cër ne leen ku neex bànna noddu ngir na luy jeex nga yor xalaatal mu jëm nga ndax bu boobaa lu xew sa xel mën a seddu te wolof nee kuñ fay sa bor ba nga mer dey la nga daa leble moo deful woon lu jaadu yittewol jàmm woote jàmm ta cay dox ndax nu am jàmm xol yi tiit nanu arbo dalalal réew mi coow li dal di ko jeexal dalalal réew mi coow li dal di ko jeexal wane aw yéen te jéem a sàmm sa kàddu tënk mandat bi yam ci ñaar yi te ñaanlu lu ko may nit ñi daañu maase la dëddu
te wolof ne borub taraanga taraanga rekk ko kay fay ta bor ba yaay ki ko gàddu bu nu tànnal ku nuy fal ak ku nu dul fal yaatalal géew bi mbër yi bàkkute àddu Idrissa Xalifa Sàll ki Sonko Karim ak gaaya des te ñuy wut a gàddu nañu leen bàyyi ñépp bokkuñu tànn kuñ ca fal xam ne yàlla mooy ki ko tudd ñoom itam nag ñu woote jàmm te cay dox wàññi coow le xuloo bi tey bañ a geddu nañu waxtaan balante xaq te xam ne dëpp weesul ku xam lu baax na ca àddu Sénégal jàmm lan fi soxla ku jiitu na ko jiital safaan ba ëpp na tudd magi réew mi ak ñi saytu réew mi ci diine nañu war nit ñi ndax lu war la tajaadu bu nu jaaxleet sëriñ si ñooy sunu ndër laay yàlla moo def su mbir yi ñooy ñaka gàddu maa ngi yalwaan ñu wallu teele njaboot gi te wax ak ñey xëccoo ne ñoo amee kàddu ku sa baat wecc junni kàddu ci réew mi warulaa noppi nit cëram du ko geddu maa ngi gis fii ñuy laajtu naa ana baylaat ana maam Abdu ñooña xëy nañu dëddu lu waral tey lu xew fi fàwwu ñu laaj leen taxawaay ak xam seen cër ak lañu gàddu ñi fi nekkit seen ngir ma ñooy ña ko donnu ngir ci diine ki néegi ngor lañu juddu la fi woon démb mi ngi fi tey waaye nag tey bokkul ak démb tey ji ñépp a ngi yëddu ne peres baa ngi tey ko wax ñu commentaire réseaux sociaux yi tax na doo bëgg a àddu waaye nag dëgg wax ko rekk te noppi tafar ak yàlla buur ba dul masa fàddu maa ngi koy ñaan mu may nu jàmm te xaar nu soob nu ciw yoon wuy tax ba kenn du nu yeddu tàppewaat xol yi def ci xel yi lu tax nun sunu jëf yiw bu nuy waxit di ko woddu réew mi am dal ñu woote woote bu aw yoon buñ ca àggeet ka gën ci nun nanu gàddu darajay Mustafa alayhi salaamu maha alin wa sahbi ñay niti kàddu wasalaam. ma sha Allah xataxal jahizatu qawla kulli xatibi deesul dolli dara ci li mu wax tënk na jotaay bi lépp